رب الواجبين في علمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجبين في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الوالدين في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الوالدين في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجبين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk yi dañ si waat nañu ci seen jotaayu waxtaan yu di ba islamique société tey ñuy waxtaan ak yéen ci thème bi ñu tuddee husnul xuluq muy jikko yu rafet yi. mbokk yi ku ne xam na ni ñoo ngi ci ay jamono yu doy waar ci yàqu-yàqu jikko yi. yàqu-yàqu jikko yi dem na ba xale bu juddu di jàngaraam di jëfandu di taxaw kàddu yu bu ñu ko génne ci gémmiñ gi daanaka ay saaga lay doon ak ay wax yu ñaaw ndax ay waajuram yi nga xam ni ñoom ñoo ko jabootee biñ ko ëmbee mu nekk ci biiru waajuram bu jigéen ko fa la tàmbalee di enregistré ay saaga te loolu lu leer ci ne xam-xam indi nañ ci ne xaleel bu tolloo ci lenn ci ay weer rek day commencé dégg lépp lay dégg lépp waaw genre magnétisme la da nga gis xale yi daanaka dañuy teel a di mën saaga yi nga xam ne moom la waajur yi sax di saaga parce que bu ñu may ma ndox sax dañ naan la nangam may ma ndox waaw léegi suñ jëkkër ak jabar léegi dem bay saaganti wala di waxante lu mbon ak lu ñaaw boole ci itam bi waajur wu jigéen wi ëmbee xale yi moom mi ngi taf ngel ay noppam sànciw casque di déglu saaga yi nga xam ni moom la ñi nekk bi ci réew ak ñi ne ci réew mi fii di saaga di ko jëmale ci seen mbokk ak seen moroom jullit ci réew bu jël casque yi def ci nopp bi di déglu rek borom kër gi itam di jëkkëram moom itam jël ay noppam sànc ay casque déglu yu kenn xam déglu ay buzz ak actu buzz déglu ay audio fuité abonné TikTok déglu looy gune googu nag buy jàng yu mel noonu rek tàmbalee wax yu ñaaw ba léegi si yéen dañu koy màggaale boo demee ci cours école yi ba ci daara yi jàngal Alxuraan sax saaga yàngam ñu tulleeg male ak wax ju ñaaw ci mu nekk loo xam ni lu yéeme la nag ci réew mi nga xam ni nun xamuñu woon loolu waaw Sénégal réew la woon woo xam ni wax naa leen fii suñuy waxtaan bu yàgg ma ngi leen bu ñu dàkkantelee dara loolu rek da ko nuru woon mooy teranga le pays de la teranga wante ku nekk xam ne léegi jamono yi wax yéen teranga boobu dem na wala li ci des tuuti la am ñoo xam ñoo ko téye di ko kalkalal ba pour mu dem pour mu bañ a dem wante fi mu nekk nii c'est le pays de la peur maanaam tiitaange moo fi wuutu teranga ba tax na léegi gis ngeen boo xoolee réseaux sociaux yi jumtuwaay wii di internet nga xam ni jullit moom
waroon na gën a xam nu mu taxawee ci lii ndax yàlla mu ci alxuraan mu ne danaa continuer di def ci jaww ji ak ci yéen ay mbir yoo xam ni foo ki toll rek di nga xam màggayu yàlla sa nurihim aayaatinaa fil aafaaq wa fii anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq mu jumtuwaay bu baax bu am solo boo xam ni mi ngi lijjanti àdduna ci anam gu ne nag ba ci médecine bi léegi gis ngeen le numérique nga xam ni ci transfert d'argent yi ci télétravail ak yu bëree bëri yoo xam ni jullit bi incha allah mën na ci gis ba am na ñoo xam ne du ay jullit waaye dañuy méngoo la nga xam ne dañuy jàng ak ay alxuraan boobu yàlla wax ci saaru suuratul Fussilat am ñeneen ñoo xam ne nag lu ëpp ci doomu aadama yi surtout Sénégal gii amatuñu soxla dégg lu wax lu ñaaw def lu ñaaw abonné TikTok di déglu lu ne ba ci mbiri sëy gis ay jigéen yoo xam ne kenn musul xamee loolu fii ci Sénégal jigéen joo xam ne dafa ubbi page YouTube am page wala leneen di fa boyal sëy ci anam yu doy waar tudd yi awra gis itam ay góor yu ne lëng ay muskàllaf di jël baatu awra ak yooyu boyal ko seen gémmiñ kenn xamul lu mu doon loolu itam nekk musiba ci loo xam ni du lu rafet gis loolu itam li ñuy tuddee namima la diffamation ci loo xam ne du jikko ju rafet jàpp sa mbokk di ko saaga di ko tilimal di ko taxal ci loo xam ne daal sa coobare bopp rek la ak wut ku la xam ak toroxal waaje waaw ci fépp nag koy gis nag ci li ñuy tuddee intellectuel nañuy tuddee woyu politique yi ba ci ñi nga xam ni nitu diine la ndax xam nga diine mooy baromètre yooyu diine mooy baromètre politique ak ay intellectuel ak lu ne ndax ci diine rek bu njëkk ba lu mënoon am diine ngay delluwaat rek mooy référence yi te référence yëpp ñu ngi ci alxuraanul karim même ñi nga xam ne bokkuñu ñu diine sax seen diine yam santaane ci wàllu jub ak teg mbiri fi nga ko war a teg yooyu yëpp ñoog lislaam a ko bokk waaye ñun sunu borom daf yu ne inna diina illa islam wax itam ni maa farat naa fi kitaab min shay amul lu nu fàtte ci alxuraan bi jullit ñi nag jël ndam li du caaginu sax bu ñu waxee ne Sénégal li fi ëpp ay jullit la 95% de la population ay jullit la déedéet yarin yi ñoo bokkul yarin yi léegi ñoom dañoo copier ñi nga xam ne bokkul ak ñun diine dañoo copier l'islam ba lépp lu ñuy def rek ni nga ko jëlee ci suñu téere bi ñun nag ndeysaan ñu daal di daanu ca mbob ba di dem mu nekk lu ruslu lu ñaaw ndax dañoo wax ne si Sénégal bu la fukki nit rombe juróom-ñaar yëpp juróom-ñett yëpp ay jullit la jullit nag yàlla moo wax ci alxuraan mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas nee na lépp lu nit ñu ma sa bind ci kaw suuf balloo ci ay nit yi ci gën yéen waa kër yéen ci àll bi waaye li tax nga gën nag mooy lii ndax képp koo xam ni taxewul yii nu wax ni ku ci nekk gën yow bokkoo ci waa kër yonent bi sa mooy taamu bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar digal lu baax fuñ la mës a fekk waaye di tere lu bon xool leen internet bi xool ñan ñooy def ñaawteef yooyu di askane seen bopp ay jullit fekk ni ñoom bokkuñu ci bàyyi na hadiis yu bi wax ni ñaay def yu mel noonu bokkuñu ci ñun mun ñi sutura nit
fen sosol ko taxal ko wax ko ay musiba te dara taxul lenn ci ñenn ñi loolu rek ñu bañ ko moo tax tubaab yi ne mentir wala dire du mal sur le dos d'une personne dans le seul but yi nga xam ni moo la animé mooy ñu bañ ko dans le seul but que les personnes la détestent tubaab nee na c'est la pire des méchancetés soxor mënta weesu loolu lu war a góorgóorlu delluwaat ci orthodoxie xam ne àdduna bii bés a ngi ñëw ñu yaakaar ni nga yaakaar ni yow rek yàlla bind woykat bi woyoon na ko ndeysaan ndax tey ngay génn fii dem foo xam ne dootoo ñëw ci ilaa yu basu di pecc ñëw nga taxaw ca mbooloo ma sa yiw yëpp di dem te doom avocat nag Sénégal moom di nga am avocat am attekat fee sa yiw yi dem benn par benn waaw ndax yàlla nee na duma leen tooñ yéenay tooñ seen bopp bés ngi ñëw bu teg balance yi ku ne xam na système bu balance bi waaw bés boo xam ne yàlla moo nekk àttekat bi say jëfalee atti taqu yawman turjahuuna fiihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun ay bata bàyyi xel ñu noonu ñu tëral la teg li kanamu imam nga wuy ji borom bi fekk semaine boobu weer woowu jamono jooju yow yaa ngi doon liggéey loolu yow lu yàq ci koy rek nga nekkoon di ko liggéey am ci notoriété xam ngeen Sénégal am na ñoo xam ni ay saagakat yu am code am notoriété saaga ba tax ñu siiw defkatu jombe sulli ay mbóotu sa mbokk te yenn chose la waxoon na ni képp ku nëbbal mbokkam benn loo xam ne bëggul kenn wane ko bëggul kenn siiwal ko yàlla dina nëbbal say ñaawteef bés boo xam ne yow yitte woon nga ko nëbbal sa ñaawteef yi ñun nag kenn xamul lu nu doon ndax yuy lëru ndax ay jaamukat leneen la waaye tooñ bàyyi na ci suñu biir bi yenn saa dafa waxoon ni képp ku teg sa bët ci lu ñaaw na nga ko faxas ak say loxo rapidement loxo nag léegi bari na ay façon doon xool internet ba mu yàgg rek am loo romb nga fël ko mu dem du ko sax xool sa bët ba mu ko tegoo ngay sànni fee Abu Saïd al-Xudri nee na yonent Yàlla solo moo ko ne yaa Abu Saïd al-Xudri mu ne ko naam mu ne ko boo tegee sa bët ci lu ñaaw na nga ko faxas ak say loxo ne ko yaa Abu Saïd al-Xudri bu dee mënoo ko faxas ak sa loxo nga faxas ko ak sa làmmiñ nga xeex ko ak sa làmmiñ mu jóge fi mooy booyal ko ci oto gis musiba nga dem ci autorité wax ko ni ko lii ñu taxaw ci ne ko yaa Abu Saïd al-Xudri ne ko naam mu ne ko boo ko mënulee itam nga mettre lu ko ci sa xol benn boo def ñett yi yow wàccee ko ak sa ngëm wàccee woo ko ak sa ngëm daalika adaafu bil iman بالواهب
الحمد